bu leen may benn xale mu jaar Ada baje, mau ke mana? Buyung nak, mau nggak kayak baje mau. Boy, dugal ci biir Badam, dugal ci biir.
waaye Diop yaa tax dafa tàggu kool waaye Diop Kajoor yaay borom yaatal leen yow bi yaatal leen la doon Diop yaa fi jaar yaa leen yow bi la doon Diop yaa fi jaar suba daan teg samay gàllaaj bu ma koy sol su ma nee dëng jëy géwél ni ma jalaago lañ ko bindee ma ni xàpp jëy ñu ni kebe ma ni kund ñu ni njare ma ni laar ñu ni kare ma ni béykat ñu ni gànnaarloo ma firi si Mam sama fayad ma mbaari fayad
Samba yaay jalla jaan man fas may dégg ngeen da ngaa fàtte man maa demoon Jolof waaw waaw ànd ak barke bu ngoone xel tego may amar may sa bigi ngoone jàmbaar bu sànnee bal taasu ànd ak maama may Samba démb jéeme taasu borom raagu leen pour mbiri mbàccam du man Serigne Diop aw daal man naa damel man naa teen pour nga xoo yéen xoo ci doomi kër bi yaa ngi ci yow waxoo na yoo Kajoor soxoroo Kajoor tey dama fekk si ndaanaan fekk si jàmbaar te xamul leen ni ku wéeruwut dina yomb ba ma muy jàmbaar ji di la jor Diop Ngoné Latyr Diop la jor bul fàtte ni Kajoor ji amatuñu kenn yow yaay seen kenn waaye nag bul fàtte ni waa kër Dior Mbaye képp ku fal Kajoor ñoom ñoo la fal ñoom nag du ñu nekk buur Kajoor Kajoor a ngi ci sa ginnaaw buur buur boo ko jëlee da nga ko war a jël boo ko jël tuuti. La Joor Ngoné Latyr jàmbaar ja ñaawuloo. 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 Doomi Buur Jambilaan kuli joor ndof ñaawuloo. La Joor Ngoné Latyr jàmbaar ja ñaawuloo. Mani La Joor Ngoné Latyr jàmbaar ja ñaawuloo. La Joor Ngoné Latyr jàmbaar ja ñaawuloo. Doomi Buur Jambilaan kuli joor ndof ñaawuloo. La Joor Ngoné Latyr jàmbaar ja ñaawuloo. La Joor Ngoné Latyr jàmbaar ja ñaawuloo. Doomi Buur Jambilaan kuli joor ndof ñaawuloo. La Joor Ngoné Latyr jàmbaar ja ñaawuloo. Kajoor waaw Diop duñu Kajoor ndeysaan Diop Lat Joor Ngoné Latyr rafetlu say ñëw fi Kajoor di rafetlu say ñëw ci man waaye di rafetlu say kàddu ci man nekk si Kaabe Ngoné Dieye bu ma nar woon téye Kajoor sax dinaa téye Kajoor ndax sa kàddu yi ma lay jaajëfal bu baax yow ak sa lingeer bi toog dégg naa kàddu yi waaye lépp di kàddu jàmbaar borom fit waaye tey du góor yàlla Sanday aga dayoor tina jampe kalne palman bakem de yaay aga dayoor tina jampe palman bakem de yaay rango tina jampe salna palman bakem de yaay jonna rango tina jampe salna palman bakem de yaay rango tina
ya teranga ya ngani ganye ya Linguère jotna Lajo Nam Sanday Lajo man ndap Ngoné Latyr Lajoor Diop sama doom man mi Kajoor woon sa juróom-ñaari maam yëpp ay buur lañ dama dëgg Sanday te man mii di sa ndey Linguère laa dama dëgg Sanday ma dellu di la wax fii ju Kajoor gépp ñu ngi sa ginnaaw kon nag bu leen musa gàccee déedéet Sanday Sanday lii la tudd Kajoor mag lu mu xool ba nas ko am na lu mu fekk Sanday danga di sama juróom-ñaari maam yëpp ay buur lañ Sanday yow mii di Sanday Linguère nga kon Sanday lii la tudd Kajoor du ma leen musa gàcceel torodo sama Linguère faali Adama juddu gu rëy ndaay ak baay naan fayda borom juddu gu rëy ndaay ak baay naan fayda borom torodo sama Linguère faali Adama juddu gu rëy ndaay ak baay naan fayda borom jur gi jam li bettuma ci yow xamoon naa ni doo ma rusloo jërëjëf Sanday li nga bëgg tudd Kajoor maay ki la koy defal Kajoor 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 tund Kajoor nee naa leen ba tàyyi Kajoor moo woote tey te bu Kajoor wootee ñëpp koy réussir bu daali léegi ma daa am gan yu am solo gan yoo xam ni ci biir dëkk bi lañ dëkk gan yoo xam ni ci biir dëkk bi lañ juddoo gan yoo xam ni ci biir dëkk bi lañu màggee gan yoo xam ni ci biir dëkk bi lañ yoroo ñooy gan ñoo ñan ñu ñëw waa kër Abdoulaye Ndiaye Ngal la tubaab bi Ngoné Latyr nee na ma dalaloon na gan yooyu ba ñu toog may gale li may def ñu teg ci seen bopp ma reeni xool di sama karaw yi bakkan li neex ci man yaa ko xam Lajoor jigéeni Kajoor yépp nee nañ jël nañ seen xol seen xel seen xalaat ak seen ruu yépp teg ko ci sama loxo bii ngir ma jébbal la ko ma dellu di la wax ne Lat Sukaabe Ngoné Latyr maag yow ca bi ñuy dund maag yow it ca ba ñuy dee kon nag loo xam defal ci ñun te foo ñu jagat ñu jëm jóob
Linguère dégg naa say kàddu bu baax a baax maa ngi la ciy jaajëf bu baax a baax. jërëjëf Diop. Linguère jug na rangooti na jëmpe salma balma man mënul jaar suñu ñàll Lat Joor mu tax daxee tubaab yi Lat Joor topp sama xarit sama doomu ndey man mi Kajoor wóolu ma jëlee ko ci Faal indi ko si Diop ba tey koo woo ma ni la Diop Kajoor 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 jërëjëf Lat Joor Lat Joor toog nga ne la di doon naan jaral sa maam la woon ak sama maam damay dëgg di sa baay ak sama baay damay dëgg muy tey man ak yow Lat Joor toog nga ne la di doon dund Kajoor ba juróom-ñaari dund yi ko wër yëpp weñ muy naaw sa boomam garalewu ma rey Lat Joor toog nga ne la di doon tey mu fas yéene jaayante ak yow Lat Joor man Jaraaf Buur Jaan ak yeneen jàmm si biir di ci dund wépp jël nañ seen kàddu jox ma jël sama kàddu jox ma waaye ma lay ñaan leen Lat Joor dem nga ne la te dóor boo jàppee xare nga jox ma ndigal man Lat Joor ma tam tàggale boppu nasaraan ak seen ban la ko fi su Jaraaf naan jox Jaraaf xam naa bu baax sa cofeel ci man xam naa bu baax sa njàmbaar xam naa bu baax sa fit xam naa bu baax sa jom xam naa bu baax sa fay Jaraaf naan jox xam naa ne wen bii naaw sax su ma la ko jàppaloo nga jàpp ma ko nga jàpp ko indi la ko fii te lu wér Jaraaf naan jox xam naa ni ku ma la yónni bakkanam balaa jant bee so nga indi ma ko fii te lu wér Jaraaf naan jox bala ngaa xam li tax Kajoor teg ko fii ci bopp Kajoor ñu dem tey ba bis boobu ñëw ba ñu war a dem fenn ba war a jàmmaarloo kenn ci ngay xamee su boobaa nasib mag ñi ak li mag ñi samp jël jërëjëf Diop kon li ma bëgg mooy nga seet gawal gi yëpp fu ñu toll yëpp pare na Diop ndax kon góor yàlla waruñu koo bett te duñu bett buñ ko bettee man ko yow jërëjëf Jaraaf Kajoor Kajoor
Kajoor Kajoor sama réew kon Kajoor may naa leen juróom-ñaar ci ginaar dellu may leen juróom-ñaar ci béy dellu may leen juróom-ñaar ci xar waaye dellu may leen juróom-ñaar ci yëkki kuy waaye dellu may leen juróom-ñaar ci gëléem ngir képp ku nekk tund Kajoor bi damay faral di wax naan lu amul ñaaw bu amul woon rafet loolu wolof moo ko wax tey da nga am gan gu man gan am gan goo xamante ni dafa doy sëkk gan waaye teewul nga amaat ay gan dana ca ginnaaw ba bëggoon ngeen di teg bàyyi leen ñoom ñu dugg si jàkkaarloo ak yow jàkkaarloo ak sa gan gu màgg kii ba noppi ngeen continuer li ngeen doon def. Kajoor kon dama bëgg ngeen jekkal toogaay yi ñu tërale ko suñu gan ñi ndax gan kat amul lu dul teral kon yooyu gan yi le nañu dugg si kan muy maamam man naa ceer kan muy maamam sàmm njubu kan muy maamam moo laaw kuma moo la jur siini alsan moo saar sama maam bëgg naa dum sama maam ko jëm jaay sama maam ko yi bëgg waaye sama maam moom Kajoor kon la Joor dafa lu la neex la Joor sama maam joxoon na ko sama maam sa baay joxoon na ko sama baay tey yaa ma ko joxaat dinaa ko téye ak ngor dinaa ko téye ak fulla danaa ko téye ak fayda Kajoor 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 sama réew kàddu yu fi jib ñoo ko déggandoo waaye Kajoor ma leen di bàyyi kii di Linguère wax kii Mari fayal maay Mam sama fayal maay Mari fayal maay Mam sama yaay Jalla jaani Mari fat maay Linguère li ñu xool ci doomi kër mi yàgg ci yow Linguère bi xoo na yoo soxoroo doo war tey jafe ñàkkoo xorom ñaawuloo doo maa su gën ni bon lay tëggale Linguère yow kër gu sedd nga neex meññeef te doore ngi tam féex nga yaatu nga te teey yaa baax ci waaju tele wax la ci Mari fayal Mam sama fayal Mari fayal maay Mam Samba yaay Jalla jaay La Joor Ngoone Latyr Diop man mënul neexal waxtaan La Joor sama
sama bànneex. man mënul wax du ca dellu. la joor sama reeni xol. mënul warul moom. prunelle de mes yeux. la joor sama karaw bakkan. raison de mon existence. la joor. bëgg ko ma la bëgg day tax na sax su ma lay kañ sama xol bi dafay neex. Lat Sukaabe Ngoone Latiir gannaaw ba ma jaayanteeg yow ba noppi di la wax ne jigéenu Kajoor yépp dañoo dajaloo jël seen kàddu jox ma ko man sa lingeer ca noone ma fas yéene ñëw Jóob